Toubaactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. ne parce que gisuma raison bu tax ñu leen manque de respect ci dëkk bi fii nii économie Sénégal pour futi ñoo. waaw kay salaamaaleykum wa rahmatullah Karim tey nag dinaa dal ci yow dal boo xam ne dina wute ak dal yi ma daan wax man bëgguma personnaliser débat musuma wax ci affaire de étranger mais yow il faut ñu arrêté la parce que yow ñaar nga boole da nga naa fekk te da ngay boole nit ak yàlla. Karim respectel sénégalais yi dégg naa la nga ne économie Sénégal pël Fuuta yee ko yor li nga wax c'est pas vrai ndax ñun ay gor lañ ay liggéeykat lañ te ñu ngi réew ci li jëmee réew mi kanam ci la ñuy dox. beneen bi ci tegee yow bu ñëpp defee ni yow économie Sénégal étranger yee koy yor ndax kenn xamut lu Karim di liggéey wër di wax rek nga fi nekkee. lan mooy sa occupation buñ la waxee sol sa mbubb bind ci mouvement nitu dëgg di wër di taxawaalug sa musóor gu ràbb. respectel sénégalais yi yow li nga yaakaar diine ak li nga yaakaar bëgg sa réew moo nekkul benn bëgg sa réew mu ngi commencé ci di xëy di liggéey bëgg sa diine mu ngi commencé ci booy wax nga teg ko ci xam-xam dégg nañ la nga ne alxuraan ju baax ji sax guinéen koy jàng li ngay wax du dëgg ndax boo génnee fii Sénégal gii amul réew mu leen dàq mokkal alxuraan te la preuve ñaata doomi Sénégal ñoo fi génn te buñ demee raaye ji ñuy organiser international ñoo koy jàng ñoo ko indi ban réew moo koy defaat ci Afrique benn yoon laa mos a gis pël guinéen lii man bugguma ko sax di def mos a gagné titre international ci àdduna bi ci alquran te fii Sénégal fi la jàngee fi la mokkalee fi la jógee dem représenté loolu. ñi ma ci gis ñu mokkal ñëpp tamit fii Sénégal gi lañ jàngee il faut nga respecter nit ñi te yow li ngay def da ngay jaxasi nit ñi ak yàlla. réew nag bu fekkee ne li ñuy wax mooy réew mu ne étranger bu fa ne da nga faa war a nekk ci ay normes c'est pas pour que dañoo war a génne guinéens yi respectel sénégalais yi yow li nga foog bëgg sa réew mooy wax ju bari dégg naa la ngay wax na Ousmane Sonko dafa war a noppi lan lay wër di lambari ni nga ko waxee sax moo njëkk a réew moo njëkk a ote beneen bi ci tege mooy yow ci wax lañ la xam Abdou Karim Gueye yow lan nga représenté ci Sénégal bu dul wax yow wax kese ci lañ la xam nga bëgg a jox sa bopp importance boo xam ne amuloo ko il faut nga arrêté sénégalais yi la ëpp xam-xam ñoo la gën a nangoo liggéey ñoo la gën a jàng gën laa bëgg diine teg ci mayel nit ñi jàmm tan noppi bari nga wax trop te li nga wax amul benn njariñ mayel nit ñi waa yow